asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare bi gën a nii bi gën a màgg gën a sell gën a kawe gën a yiw di la siyaare it ci sunu jëmm sunu ruu ak sunu xol di la jottali nuyu waa Cees gépp ak seen siyaare gannaaw nuyoo yooyu ak siyaare yi ñu ngi lay ñaanal barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom yàggal la fi yokk saw fan yokk si gi wér ba li nga sumb muy liggéey jumaa ji muy yegg ba nga daloo ko ci jàmm ak salaam ba suma yeneen i liggéey yëpp yeggaat ba nga fekk yëpp barkeb Sëriñ Tuubaa gannaaw yooyu yëpp nag ñëw nañ tey ànd ak Cees gépp ndax ñu àndal tey teew fii sa kanam tey jàkkaarloo ak sa jëmm ci tedd ji ku ci nekk teewal na fi ab daayira wala fédération wala ab gox kon mu nekkoon Cees gépp tey teew nañ tey fii ci sa kanam ñëw na ci loo xam ne nii dañoo dégg nga woote woon ko mu ñor la lool nga soññee ci taalibe bi yëpp mooy liggéeyu jumaa ji boobee nag laa yóbbante ci sa jëmm ji tedd ji Sëriñ Saxeen Mbàkke mi laa yóbbante woo laaj ndigal ci yow ngir mën ko woote Cees li ma sëriñ bi neen am nga ci ndigal gannaaw bi ma jokkoo ci ak Sëriñ Basiru Mbàkke mii tey ji yor sa kàddu mu soññee ma ci loolu nag ci lañ nekkoon nekk ci ba asi fii asi tey jii nii ci limbu xeebu lool limbu ñàkk solo xaaju sax bay da suñu askay yéene waaye tàmbali rek la nag la ndax dañu tàmbali rek parce que buñ delloo nekkaat ci ñuy ñaan nag nga ñaanal ñu sa barke maam ci tedd bi Sëriñ Tuubaa mu dimbali ñu kat nañu taw fii xeluñu ba li ñu yéene liggéeyal ñu liggéeyal ko ba mat sëkk ba nga am ko ni ñu ko bëggee waxuma la ñu ni ñu ko bëggee ñooy ni ñu ko bëggee yow ndax suñu bëgg mu def sa bëgg suñu pas-pas mu def sa pas-pas suñu yéene mu def sa yéene ñu ñaan ñu liggéeyal la ci yow ni ñu ko bëggee gannaaw loolu it ñu ngi fettali suñu jaayante suñu diggante ak yow tekk na suñu ndigg laxasaayu fas yéene topp sa gannaaw liggéeyal la loolu nekk ñu nekk ci ànd ci ay yow ba faw Mbàkke jërëjëf mu ne toorkal la dégg nañ kàddu yu baax mu ne toorkal la neen dégg na kàddu yu baax mu ne dégg nañ ko déggu xol dégg nañ ko déggu pësteef déggu yitte dégg nañ ko bu baax mu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne loolu day waral rek ñu gën a yeesal suñu jaayante ñun tamit di gën a feddal suñu laxasaay fas yéene ko ànd ak yow mii incha allah nee na mi ngi lay sant di la gërëm bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Basiru Mbàkke mi ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu yëkkati kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu sëriñ bi. mu ne ñu ngi yëkkati kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci kanamu sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadou Muntaxa. ndax suñu borom dafa waxoon ci alxuraan saxaabatu rasul ne leen. ndax suñu borom dafa waxoon ci. saxaabatu rasul ne leen. laa tarfahu aswaatuhum fawqa sawti nabi wala tashharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun inna allazina yaxudduna aswatahum inda rasulillah ulaika allazina imtahana allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim inna allazina yunaadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim lakaana xayran lahum kon nag ndigal moom le suñu kilifa gu baax gu daa wax suñu saaliwu rek bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi mooy ab caabi kon dañuy jéem rek
jottali sëñ bi kàddu yi nuyoo ak kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm ndax wuutu na xeebu nañ lool ci jéem a jàttali kàddu yi bokki taalibe yi ci njiital Serigne Cheikh Touré moom Serigne Saliou Touré Serigne bi nee na dégg na kàddu yu baax ni mu la ko waxee ci làmmiñam dégg na ko ci xol te yëg na ko bu baax a baax itam kon mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal bu baax ndax moom li mu jàpp ci yow dafa da la jiitu ndax diggam ak Serigne Saliou Touré yàgg na Serigne Saliou ak teeloon na amu bu yëg-yëg ci moom ca bu jëkk-jëkk nga xam ne ñoom waxaguñ sa waxi juddu yàgg na ci daara ja yàlla def na itam man xam nga sama digg moom ginnaaw Serigne Saliou ak ci jamono Serigne Saliou sax néew na ma dem Dakar wala ma dëpp te jaaruma fa waaye maa ngi fàttaliku ci wax ji mu mujj wax bokk na ca la mu mujj wax tur sëñ bi wallahi asim ña ma daana liggéey Serigne Touba te yàgg na loolu 2010 la yaakaar bu mu jumut astafurlah 2010 boobu Serigne Cheikh Bara Laat bi yaakaar naa moom laa fa dajal am ko wàññi koon ci këram kon moom xam naa fi mu tegoon sëñ bi ak yëg-yëg bi mu amoon ci moom ak fi mu ko topp loolaa waral itam sëriñ bii bët yooyu képp da leen di xool naka jekk amul benn bët bu mu leen di xool lu weesu seen bët waajur noonu la ko doon defee itam di ko ànd ak moom daana fa yónnee ci biiru mu ne ci tawat ji ñewantu ko yërëm ko lool ngir xamum taxawaayam ba suñ ko doon def itam mu bàyyi ko fi keroog ba mu fi bàyyi ko itam fu ne ñu xalaat ne nañ ko fa denc ba mu la joxee ndigal ma woo la téléphone ne la nee nañ ko indi Touba façansa dag ne ma sama bakkan laa ci teg li sëñ bi bëgg rek mooy am ndax man diglu ma kenn ku dul sëñ bi rek lay diglu lu ma wax rek nam ma ko waxee ne laa koy ndax xam naa ci sama njëriñ nekk ba mu jàllee itam ci biir ay bis ga ba ñaan nga jàll la ma sëriñ bi wax ne ma Cheikh de moom li ci am solo moom bu melee na mu war a mel mat la mu war a mat mat la mu war a mat mel na xel xalaatul di jiital kenn di ko fa teg loolu la mu wax waaye teewul loolu lépp itam maa ngi doon toog di tiglu sëñ bi ba xam ndax ndax ñaari ndono da ci am li Alxuraan di wax fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat ak fa xalafa min ba'dihim xalfun warisul kitaab waaye dangaa doon sëñ Saliou ci deret sëñ Saliou Touré ci deret nekk ab taawam di xalifaam waaye itam dangaa yor yëfi Sëñ Tuubaa yëfi Sëñ Tuubaa mooy mboolem murit Sëñ Tuubaa yi ne Cees te yàlla def Cheikh Abdoul Ahad andi woon ko fa ci ndigalu sëñ Saliou waaye ci ndigalu sëñ Buxaari ba yàlla def liggéey ba dem ba mat kon bu liggéey ba matee doonut loo xam ne lu ñu doonante la ndax mbirum Sëñ Tuubaa doxewut noonu ndax le Sëñ Tuubaa daa wax naan du ma def aadatu ibaadatu laa def moo tax néew bari na lool ci ñi jëkk a topp sëñ bi boo ko xoolee ku fi bàyyi ko ci kanamu sëñ bi ñenn ñi sëñ bi day tànn kenn ca mbooloo ma ne nañ ko topp wala mu ne nañ toppi keneen wala mu wax ne nañ ñëw ci moom moo tax ñu cëpp seexoon nañ lool waaye bi sëñ bàyyi ko sëñ bi daa tasaare mbooloo xaal boobu la sëñ bi doon doxee sëñ bi nag natt na la xool na la bu baax ci ñaari bët yëpp ndax doon gi nga doon Sëñ Saliou Touré moom coobare suñ borom la waaye nekk ci kanamu nit ñi nag dafa yombut sëñ bi nag natt na la ba xool la ci biir ak ci bit gis sa taxawaay gis sa posture gis ne doxin wa Sëñ Saliou Touré doon doxee da nga ko yokk waay wàññiwoo ko posture fi matte na ko yëg gi matte na ko toppatoo gi taalibe yi matte na ko te lépp taalibe yi ko seere seen bopp loolaa waral itam nag sa jëf ji wane na ko ndax lii Sëñ Saliou Touré boo ko dañ koy indi Thiès boobu Thiès tasaaroo woon na lool moo dajale ko waaye lu mu ko dajale bi nga dikkee gën nga ko dajale wat ndax addiye ji jàpp naa ne te dafa jëkk jóge ñëw Touba toll nii loola nag kon wane na mbirum Sëñ Touba moom li mu wax na bismillah yéen mu daay samay may waxtu ne day yokk moo feeñ sa jëmu ji kon sëñ bi nee na mi ngi lay sant di gërëm di la ñaaral yan bii nga xam ne teg na ko ci sa loxo muy nga nekkal ko ci Thiès taxawul ko liggéey ba taxawul ko taalibe yi nekkal ko fa doon fa jëmam doon fay loxam doon fay tànkam nee na mi ngi seeral taalibe yëpp ne xam ne doy nga ko ci te mi ngi koy yeesal di la xamal ne bis nekk tey ak la ko jëkke fekk na mu jàppoon ko lu yàgg lépp lu aju Thiès ak la ko wër na fa sa waajur nekkoon jëlaat na ko teg ko ci loxo bëgg itam tey am yaakaar lool ak yaqin
ci ne fa mu bëgg fa nga ko bëgg yóbbu ak fa mu bëgg moom nga àggale ko fa dana ko weesu ndax yéen ji rek ci am solo sa am xelam dal na ci yow kon mi ngi lay ñaanal bu baax tey dénk taalibe yëpp itam nag ñu fas yéene def wenn say def wenn laxasaayu jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa rawatina liggéey bi mu somb ndax nii nga ko waxee rek lii tàmbali bu mag la waaye liggéey bi moom du luy gaaw a jeex ndax ni ko sëñ bi waxee woon rek buñ ko ma doon def wurs dañ ko def wurs te loolu sëñ bi ko waxal boppam Cheikh Mamadou Farid nee na ba ko sëriñ bi mayee malaayika yi njëkk ñëw ci moom ne ko dañ la ko bëgg a def wurs kon demeen baat boobu la sëñ bi dellu si waat kon nag na ngeen xam ne liggéey bu rëy la te njabootu Sëriñ Tuubaa gi ba ñu fiy nekk bi di ko tàmbali booba kenn xalaat toon ne loolu mën a nekk ne waaye lu ñor Sëriñ Tuubaa ba tax mu woote ko dajale ko nga xam ne sëñ bi ñi ko xam ñëpp xam ne ne xaalis daw ko nangu ci loxoom daw ko denc itam du ko def ci gaal du ko def fenn dañ ko daa def ci ay booram lu ne waaye bi mu wootee liggéey bi nag ñor gi ko liggéey bi ñor ak xam ne liggéey bi xaalis bi mën a loree nit moo tax da koo sàmm ñu fonk ko lool ba daa di ko def ci ay jéefar di ko def ci gaal di ko denc ngir ñor gum ko ñor daal di tere nag ne bu ko jëfati dara looy sama jumaa ji foofee nag fara sëñ bi toll moo tax mbooleem liggéey yim fi liggéey ak yim àggale yëpp itam féete na ko ginnaaw liggéeyam bépp mi ngi koy jëmee ci jumaa ji te la mu waxee ñëpp dégg nañ ko te ci lam ñoom la ko waxee nee na li koy liggéey buñ ne woon benn milliard lañ am te ne téeméeri milliard koy defit nañ xam ne suñu yitte jëpp nañ ko jëmee ba lépp àgg kon nag lii ab tàmbali la ci biir liggéey boobu yàlla na doon ay milliards da ngeen day yee tawfeex day see ngeroon te moom mii itam ñu ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla na ko fi suñu borom bàyyi soole ko kattan bu baax ndax lu mu fi gën a yàgg rek lislaam gën a yëkkati ko lu mu fi gën a yàgg yoon wi gën a yëkkati ko lu mu fi gën a yàgg jàmm gën a yokk ndax suñu borom waxoon ci alxuraan wa maa kaana allaahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa maa kaana allaahu mu'adhibuhum yastaghfiruun suñu borom def na ko ci jëmmam ji suñu borom def na jëmmam ji wala ci maahil xaw mi lu waay tiit ak loo jaaxle boo ko séenee rek njàq ji lépp tàggoog yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mu ne jërëjëf Touré ñu ngi gën a feddali baax ñu ngi gën a feddali baax nee na jërëjëf ñu ngi ñaan itam bu doon tawfeex sëriñ bi suñ borom dimbali bañ daje tawfeex sëriñ bi jox ko mu ne juróom-benn fukki million la Mbàkke waaw mu ne waaw góor jërëjëf nee na jërëjëf ñaan ak Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré na ñëpp tàllal seen loxo mu toog bismillah na ñëpp tàllal seen loxo مقدار لي بلا مسير ولا العين الاسواء مقدرا بما بدا لي يكون دبرا أخاك وجه المكارم